kay fa tarqaa kaawteef mbir moom xéeg ci raqiyata tamit yéeg sa lan biyaaw yonent yi mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéeg gi mu xéeg benn yonent musu koo xéeg de yaa samaan xiimal asamaan boog maa taawalat haa jétteente ci dëgg moom sama woon asamaan de kon nag xiimal asamaan te nga xam ne xamul fenn asamaan soo xam ne dana sugganteeg moom de mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéeg gi mu xéeg ci maqaama xamul kenn koo xam ne mas na koo xéeg ñu way jëkk ak way mujj de xéeg gi mu xéeg itam guddig rañaan ma rañaane Makka dem bayti maqadis te doxam ñaari weer la booba jóge ca bayti maqadis xéeg asamaan juróom-yaar dem sidratul muntaha dem aljanna xéeg jàll juróom-ñaar fukk ak junne ci téye yàlla ba dem ba ca téye yàlla ba nga xam ne xamut kaw dem na ba weesu kaw xamatut nga xam ne dem na ba jege yàlla ni ci nga xam ne ni la xala jegeyante ñaari faccam yére diggante yaari jëmm seen jegeyante mën da weesu loolu mu ne wala sax jege na yàlla lu raw loolu de te loolu yëpp rañaan mi dana ñëw si biir téere bi def na ko ci genn guddi dellu si ca guddi ga tëbët te tudde loolu benn yonent ba su ko def way jëkk way mujj yàlla tàggataloon na yonent bu nekk xeetu lépp tàggataloon na Suleymaan ngelaw li mu di ci tukki bu tey dox doxal weer bu gonentee dox doxal weer te booba avion yi amagut te ngelawal Suleymaan ak loolu ko yàlla mayoon ci la xam-xam yi bees yi jànge ba def avion yi nga xam ne tey léegi moom la ñuy tukkee de Daawuda yàlla tàggataloon na ko weñ gu ñuul mu di ko mooñ mu nooy ci loxoom ba mel ni sunguf muy rab ci mu ji rabaay bu gën a ko soobe Ibrahim xam ngeen ne tàggatal nañ ko safara nga Numruud saalee safara wa sànni ko ci yàlla ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima safara sa mujj sedd ci moom sedd boo xam ne daf koo busal Muusa tàggatal nañ ko géej mu xotti ci fukki ndab ak ñaar jàllale bani Israayil ba ñuy daw seen noonu la rek waaye yonent moom lañ tàggatal mu dem bayti maqadis ci lu matut minute matut sax seconde mu dem asamaani juróom-yaar dem arasa kursi ak mustawan dem ci téye yàlla ba yàlla waral ko lam ko waral may ko lam ko may mu dellu si te matut sax benn minute matut sax benn seconde rek yi yàlla tàggataloon mboolem yonent yi nag lépp yàlla far da waññeeku tàggatal ko xeetu yonent ci jamono ji ñu nekk rek Daawuda lañ tàggataloon weñ lu ñuul léegi nit doomu aadama léegi weñ lu ñuul du dara fi moom daf koy mooñ dem na ni gën a nooy waaw sunguf de tàggatal na leen géej gi tàggatal na leen jaww ji ñu naaw ci jaww ji tàggatal na leen weñ lu ñuul tàggatal na leen jaww waaye nag yàlla ak dooleem lu ko neex rek mooy am waroon na bi yooyu yëpp xamee gëm yàlla gi yokk nit ñi gën a gëm yàlla mi nga xam ne moom mooy ci xam-xam boobu de waaye daal safaan ba am nag gëm yàlla gi moom dafa wàññeeku de nga xam ne yàlla ay jubal ku ko soob waaw mooy réeral ku ko soob de kawteef mën na jubal kenn su fekkoon ay kawteef rek mën naa tax nit a jub bon kenn du réer ci jamono ji ñu nekk de ndax li yàlla wane ci kawteef mosu koo wane mukk ci jamono de adduna si naka jekk adduna si fi nekk ak nit ki ak yàlla mi nga xam ne mooy doxal yëf yi de ci jamono yi jëkk xam-xam bu néew la doomu adama amoon booba nit dana dund ba dee dootu fukki kilomètre rek gannaaw ba mu xam-xam ba yokk tuuti ñuy dem ci tukki ci daaba yi booba ka gën a dox ci àddina mooy koo xam ne tukki na lu mat téeméeri kilomètre rek ci jamono ji ñu nekk nag nga xam ne nit mën naa war a àddina lépp dellu si ci juróom benn fan loolu moo gën a yéemu de waaye daal taxut gëm yàlla gi moom yokku te dafa war na yokku de yonent yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam ci nga xam ne moom la yàlla yónni tànn ko muy yonent yi di yonent mbooleem li des ci jamono jox ko diine ji nga xam ne moo gën ci diine yi mu di diine lislaam la nga xam ne moom la rëddoon ca jamonoom moom itam mi ngi gën di feeñ rek di gën di fette booba la waral julli ca Kaaba ga booba la waral sallallahu alayhi wa sallam xaj Kaaba ga bu jëkk ñii aji ren
dañuy dajeeg ñi ajoon daaw ñu ñibbi si de ñi ajoon daaw dañuy am xat soog a am xat wàññeeku soog a dellu si mbéy ñi nga xam ne ñi ngi aji ren suñuy dem ba ci digg yoon dañuy dajeeg ñi nga xam ne ajoon nañ daaw ñuy soog di ñibbi si de léegi nag fu nit mën a nekk ci àddina mën ngaa xëy sa kër rek fanaani Makka de ngir tàggat yi nga xam ne moom la yàlla tàggat jaww ji waaw ci xam-xam yu bees yi nga xam ne moom la jox nit ki de julli jublu ca Kaaba ga soo nekkee ca masjidul haram ay géew moo wër Kaaba gi géew bi ko jëkk wër war a toll ci téeméeri nit ak juróom fukk rek beneen géew topp ca beneen géew topp ca beneen géew topp ca ba jàkk ja fees dell dafay def ay daayira soo taxawee ci masjidul haram ñu julli ngay gis daayira yi warante ba jàkk ja fees soo seetloo loolu te yem ca jàkka ja kat noonu la def ba daj àddina yëpp ndax ba nga xamee ne ñooñ Makka ñooñ jàkka ja ñu nga wër Kaaba ga noonu def ay géew ñooñ Makka nga jël kër yi ñoom itam wër ci wàll bu nekk ñoom itam def ay fàtte julli ci Kaaba ga soo génnee Makka réew moo dem ñettee penku ña nga jublu xarfu jublu Kaaba ga ñun ñu nekk ci sowu ñu ngi jublu penku jublu ci Kaaba ga ay géew yi ngay gis boo nekkee ci biir jàkka ja boo mënoon a xool àddina yëpp da ngay gis rek muy ay géew yoo xam ne daj nañu àddina rek te booba la yàlla waraloon la yonent bi yoonaloon nag ñuy dem di aji Kaaba googu de aj googu nga xam ne muy congrès boo xam ne yàlla jagle na ko ñooñ diine l'islam amul ci beneen diine ba ci jamono ji ñu nekk nag mi ngi gën di fes rek ki nga xam ne moo ko tëraloon lu jiitu fukki maas ak ñenante kooku mooy ki nga xam ne mooy tànne fi yonent yi mooy gën di way jëkke mooy mujj de lam yu saawoo kay mu ñëw yow si on laa ko jëte daa nga fa de mu ne yonent yi te mu ñëw yonent yàlla Muhammad ci teraanga ji ko yàlla jox de waxat xaala diggadi na sanan leer wa sanaaw nag yëkkatiku min ka gudd ko jeew doona mu waris leen de lu tax da ngaa am ceeb leer sa leer ji dox na sa diggante ñoom ba mën ñoo jege sama xaama soo yëkkatiku ki itam yëkkatiku nga ba nga xam ne àddina ji foo xam ne ñoom mënante ñoo jege sama xaama de kon nag naka ñu mën a xewal yow de dañuy misaal say melo ñaar nit ñi naka nga xam ne na la ndox di misaale biddiw yi de biddiw yi de nga gis ñuy dox ci asamaan soo taajoon ndaba ndox ci sa kanam léegi boo ci xoolee rek seen biddiw yi nekk ca asamaan ñu nekk ca de waaye fekk biddiw yi nekku ca ndox maa meloon rek biddiw yi nga xam ne ñoo nekk ca asamaan de yonent itam sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel ak mboolem yonent yi de yonent yi jëkk ya lañ doon feeñal ci xarbaa muy Nuhun ca gaalam nga muy Ibrahim ca safara ma nga xam ne yàlla seddal na ko mu di Muusa ca géej bi nga xam ne tojal na ko bani Israël mu di Iisaa ci dundal gëm doon dundal ku dee ak di safara ay jàngoro nga xam ne loolu yëpp ay xarbaax la woon ñu ngi ko jëlee rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de mel ni waaw ndox mi nataal bi jiwi de moomu misaal ma ca burda ba ko gën a rafet de te burda ba moom dafa wax ne ñoom ay biddiw yu ngëneel lañ yow yaay jant bi rek biddiw dañuy feeñal leer ak jant bi soo waxtu lëndëm jotee de moom misaal a gën a rafet ndax jant bi fi nga ko lëndëm jotee de moom misaal a gën a rafet ndax jant bi fi nga ko gis nii dafay xotti dox ci kaw tiim suuf si su tiimee suuf si moom jant bi benn biddiw du feeñ rek moo tax ba cëg doo gis biddiw fi jant soxee nag dafay jaaraat ci suuf di wër di dellu fa mu fenke woon de fi nekk nii jant baa ngi ci suuf nekk gi mu nekk ci suuf nag moo tax biddiw yi ci asamaan di leer de leer ak jant bi dañuy wane rek biddiw yi ci asamaan ñoom duñu ay jëmm ay seetu rek lañ yoo xam ne luñ tiim wane ko rek moo tax soo xamee ne jant baa ngi ci asamaan biddiw yi duñ mën a feeñ waaye su ne ci suuf nag seetu bu jubloog def rek dal di ko wane de moo tax leer gi nga gis muy feeñ ci biddiw yi ci guddi leer ak yonent bi leer ak jant bi yonent bi itam ba mu ñëwagut yonent yi kaate yi doon feeñal yëpp ci xitatul Muhammad yi la leen bàyyi ko rek ci feeñ ci ñoom jëmi yonent yi dañ ko wutoon ba mu dikkalee boppam nag moo tax benn yonent amatul genn kaate fa yonent bi doo ko gis rek mu wax ne yàlla tànnal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay askan tànnal na ko ay baay ak i ndey benn jamono mas la xam lu may yàlla tànn na ka nga xam ne mooy jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tànnee fi jamono jo di ko gëm yàlla di jaamu yàlla di wéetal yàlla de dale ci Adama ba ci Abdoulaye Aminata de tànnal nañ koy ndey tànnal ko ay baay Ibn Abbas na ne bindal naa yonent juróomi téeméeri baay ak juróomi téeméeri ndey kenn ku jaamu kenn maamu ci de ñoom ñëpp ay jullit lañ de laa ja dëggal na ko wa taxal na ma ko fi saaji dina man yàlla maa lay
wëndeel jëm digal julli kër de maanaam ñu gëm yàlla rek ñoo mas bi ëmb leer ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam de mu ne askan wu rëy de mooy askan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib ibn Hashim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab waande xar kanam bi nga xam ne moo nekk ci yow itam kooku itam baax na de sa juddu bi amul morom waaye sa jëmm ji moo ko raw de sa jëmm ji nga xam ne guddi gu leer gee ko feeñal ci àddina mooy guddi gàmmu de yonent ci guddi gu leer gii de juddu guddi gu leer mooy guddi fukk ak ñaar bu jant bay so rek weer wane dal fenk bu weer wa suuxee rek booye boo julli suba de guddi gu mooy guddi tey jii xaw lëndëm dana ci jiitu wala lëndëm mujj ci de waaye guddi tey jii amul benn lëndëm benn minute bi lëndëm amul ci ndax ci la yonent ji doon sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba jant bay so la weer way jëkkante moom ne dal na fenk bu weer wi suuxee rek ñu daal di julli suba de bu ëllëgee daañu julli suba waaw weer wi def ci waaye jant dana sotti weer wi du fenk tuuti ba ca mujj weer wi ci njëlbéen weer wi dafay teru tuuti waaw weeru benn fan ñaari fan ñetti fan ba ci fukki fan dafay di jant sooy rek mu fenk waaye dana suux te bët du set guddi tey gii rek moo jagoo ba jant ba soree na fenk te du suux mukk te ba setu de buy suux rek ba di fekk jant bi fenkaate moo tax guddi gu leer googu moo feeñal kanam gu leer ga ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek muy guddi juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu bi nga xam ne keroog diine lislaam am na mbég te diine lislaam am na fukkare de te guddi keroog ay kéemtaan feeñ na de yoo xam ne du mujisaat ndax mujisaat am yonent koy feeñal te booba nekk guddi yonent waaye ay fondement la yoo xam ne moo tekk la ni ci juddu am yonent la fa soo doon de ci guddi yonent sa guddi juddoom sallallahu alayhi wa sallam ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris toj fukki toj ak ñenant fukki tóor ak ñenant rëf ca de mooma taax yàqu na taax man defit yaa nga fa kat ba tey ca Faris boo gisee taax mooma nga xam ne la ko toj te yàlla rek la bàyyi ko de junne at taax mooma am na ko ci muy tojat ci la buuru Faris di dëkk ak junne jabaram ak junne taaraam ak junne ndukaanam ak junne bëkk néegam de te mës da mejje benn bés ba yeneen di juddoo rek mu ne tal toj fukki toj ak ñenant fukki tóor ak ñenant rëf ca mooma taax yàqu na de Kisra mooy buuru Faris xeet lañ koo xam ne safara la ñuy jaamu safara wañ doon jaamu taal nañ ko junne at mas ta fay kere ba yonent ci doola fay ba ne damaj ba mel ni ndox fa taxawoon rek ñuy wax loolu booy retu saawa seen ndox ma nga xam ne seen dex nga xam ne ci la seen robinet yëpp jàppoon réew ma yëpp ci la ñuy root booy retu saawa ñi benn toqent ndox ballatu jële ba mel ni safara lañ fa taaloon rek xëyam yëpp jattu lali buur yëpp bëpp keroog kuy buur ab àddina ci suuf nga fanaan rek buur bu lalam daanu mu sampaat rek mu daanu mu sampaat ñu ne yàllaay buur nañ fàttali ci suuf rek ñoom ñëpp ci suuf lañ fanaan keroog de ba nga xamee nag ne loolu am na buur ba jaaxle nag yónnee ci borom xam-xam yi di laaj de sa tiiw waaw tontu ko nag ak chëq ne ko ab yonent juddu si boo xam ne mooy demee nguur ak Faris ak Room rek ba nga xamee ne yonent juddu na nag sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel Aminatu bintu Saadin ki nga xam ne moo ëmb yonent boobu jur ko xam ci kër boo xam ne jigéen mësu ko am de ndax moo ëmb yonent yàlla Muhammad wasin ko de kere ba Aminatu wasine yonent yàlla Muhammad kere indil na nitam ña doom joo xam ne day Mariam indi lu ko woon bani Israël de Mariam doomi Imran ba nga xamee ne yaayam ñaan na doom ba yàlla may ko mu ëmb Mariam mu ni sër ne daf koy jox jàkka yàlla ji du liggéey mukk liggéey wax duna Mariam ci tuddi jigéen de mu ñëw jóbbal ko jàkka jale ne daal ni sër tàngoor defoon naa ne góor la moo tax waaye daal muy jigéen mu jox naa ko yàlla Mariam jaamu katab yàlla lay firi ci seen làkk ñu jënd ko Sakariya ki nga xam ne mooy denc tantaam mu yar ko mas da gis góor ci bëtam Sakari jaxasoo ba am fukki at ak ñett gis mbërëg génn di ba mbërëg ma setee mu dem di sango ji mbërëg rek Jibril daal di wàcc wal ci baatam bu boom rek mu wasin Insa mu ëmb Insa wasin ko ci saxawaay gàddu doom ji indi de ñu ne sang bi yow day yaa doon tane fi jigéen ñi
da dañ la doon wax jigéen ab Haaruna mi gënoon ci góor ñi yow yaa ko ñu doon ci jigéen ñi bañ naa la yaay jigéen ab Haaruna yow day fan day daawoon njaaroo sa baay itam daawoon njaaroo mu ana foo fi jëlee doom ji amut baay xanaa wax nañ ko def de mu joxañ doom ji ne moom du wax nañ laaj doom ji rek ñu ne ko doom ji kenn forogut naka la ñuy waxee ak moom Iisaa daal di jóg taxaw moom doom ji juddu te foroguñ ko daal di joxañ baaraamam bi ne man jaamam yàlla laa boo xam ne jox na ma téere bu ñuy wax Linjiil ci man lay wàcc def na ma may doom ji barke wax na dëgg jamono ku feebar bu la gisee rek nga wét ku dee sax bu ko neexee mu dekkal ko fu mu mën a nekk nag yàlla digal na ma julli ak joxe asaka sant na ma baax ci sama yaay waxut sa yaari waajur ndax amul yaari waajur yaay rek la am def na ma may kuréy du Iisaa ko suufeel boppam la woon mos daa am ne bu dëkk wala lan lu muy tëdd dox rek bu ker tëddee bu gisee garab gu am ker rek bu bëggee noppalu mu tëdd foofa noppalu rek bu sonnee dellu jógaat mos daa am ne muy dëkkee moom Iisaa nu Mariama mu ne bés bii ma judd nag yàlla may na ma mucc bés ba may dee yàlla may na ma mucc bés ba may dee ci itam yàlla may na ma mucc ñetti bés yooyu ñoo gën a jafe ci doomu aadama ku ci mucc moom mucc nga faw Iisaa ibnu Mariama moomu nga xam ne xamoon na itam ñu dañuy wax ne yàlla la lu mu jëkk ngaan ci àddina mooy inni Abdullahi de jaamu yàlla laa de loolu leen wax de fa muy dee itam loolu leen dénk jaamu yàlla laa jaamu leen yàlla ki nga xam ne mooy sama borom mooy seen borom de waaye itam ñu nag dem wàcc lam leen santoon sos seenu fen ne Iisaa yàlla la ñii ne yàlla yett lañ Iisaa yàlla la ndeyam yàlla la yàlla la ñii ne Iisaa doomu yàlla la ñoom ñëpp dañuy nar Iisaa jaamal yàlla la te yonentam yàlla la wax juree jooju ñu wax ci Iisaa te du dëgg te itam ñu di ko topp ba léegi moo tax yonent yëpp moo ci gën a sat xisaab ba pëj jëm yàlla moom la yàlla jëkkee xisaab de taxawal ko ci kanam àddina yëpp ne ko yow Iisaa doomi Mariama mun koy wan ne doo yàlla yaa waxoon te nit ñi ne nañ la jaamu yaag sa yaay ngeen di yàlla mu lox ci pëj jëm yàlla ñëpp jano moom de da nga tontu borom bi nag ne ko tudd naa sax sell yow yàlla sellut ci man may wax loo xam ne xelowuma ko man de xelowuma nekk yàlla sab jaam laa waruma wax itam loo xam ne wax loowuma ko li ma leen waxoon ak nii dama leen ne woon jaamu leen yàlla mooy sama borom mooy seen borom diidoo la ma ne si seen diidoo laa leen doon wax gannaaw ga nag jëlee nga ma fa man xamatuma lu fa xew yow yaa xam lu fa xewoon de say jaama ngoog soo bugalee say jaam nga bugal soo baalee itam say jaam nga baal leen kooku mooy ci sa Iisaa ibnu Mariama doom jooju juddu daal di wax loolu la muy foor kera Aminatu indil na waa Makka doom joo xam ne moo gën doom jooja de mooy Muhammad ibn Abdullahi de sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin